الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وعترته وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi topp ci site bi ñu wax Shamsu TV, gannaaw ba ñu sant yàlla bi nga xam ne moom moo yore kàttan comme nu mu ko waxee ci alquranam, di indi ay ndogalam, di indi ay mawaasimam jëmale ko ci ay jaamam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne lépp lu leer ci diine ji moom ci moom la jaare mu joxe ko ci anam bu mat sëkk ba nga xam ne am taxawee Màkka daal laaj saxaaba yi ne ndax jotal naa ñu ne ko jotal nga. loolu yàlla na ko yàlla def ci ay xeetam, def ko ci famem, def ko ci mboolem jullit ñu leen topp ba bis penc ci lu baax. gannaaw loolu ñu leen di nuyu nuyu islaam ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyu bu sell nga xam ne làmboo ay mbir yu bari, bokk na ci jàmm, yërmaane ak barke, nga xam ne ci weer wi ñu ne loolu yëpp am na ci weer wi, ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na wax ñu ne ñu weer la woo xam ne commencement bi yërmaane la, digg bi njëggal la, jeexamaa bi dañ ci goreel ay jaam yu bari. kon ñu bëggoon yéene ànd ak yéen ci Shamsu TV di def yenn ay fàttali wala ay yenn message yoo xam ne dañ koy joxe ci koor gi, nga xam ne dinañ ci jëriñoo ba nga xam ne koor gi bu génnee dinañ ci jàngat ay leçons yu bari. loolu moo tax ñu ñëw indi ci émission bi nii pour def ko tey nag. daanaka tàmbali maa leen ne ñi bëgg a waxtaanee ci lu tuuti te mooy koor, ban xikma la ci yàlla def, lan moo tax koor am, lan moo tax yàlla farataal ci ñun koor, ak lu tax mu jël koor googu noonu askanalew ko boppam wëlis yeneen jaamu yàlla yi. koor buñ ko waxee mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mboolem xeeti bànneex yi, jëlee ko fajar ba jant bi so. loolu mooy koor ci sariya. waaye buñ ci bëggee jàngat, bon mën nañoo wax ne koor mooy lan, mooy nga fexe lépp loo xam ne daf lay xañ ba sa digganteeg yàlla, lépp lu ci xañ nga bàyyi. mooy loo xam ne dafay ajowoo ci wàllu doomu aadama, ndax doomu aadama bu ne xam ne dañ kaa bind ci lekk ak naan ak bànneex. nga fexe loolu yëpp nga jël ko bàyyi ko, jéem a nit nitul malaaka yi wala nit nitul yàlla, ndax dañuy wax ne koor day melokaan boo xam ne bu ci jaam bi nekkee dafay mel ni dafa jël ci melokaan yàlla yi wala melokaan yi malaaka yi, ndax ñoom ku ne xam ne dañ leen bind ci leer, duñ lekk, duñ naan, duñ itteewoo li nga xam ne mooy shahawaat. loolu nag yàlla di ci oo jaam bi, moo tax mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen li nga xam ne wàccee naa ko ci yonent bi, man maa farataal ci yéen koor. mu nekk lu am solo, comme ni ma ko defoon ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci ay nit. pour lan? pour ngeen ragal yàlla. mu nekk aaya bu am solo, làmboo ay maani yu bari bari, waaye dañ ci junju ay tuuti ba émission yi di ñëw. yàlla dane yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, te mooy ñi nga xam ne topp nañ li nga xam ne mooy al islam, nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne iman borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne jëf la boo xam ne ci xol lay feeñ. kon nekkul loo xam ne cër yi ñoo koy def, waaye xol
moom mooy li nga xam ne mooy place yi gëm yàlla. mu indiwaat ak siyaam bi ñu ko waxee mooy or xam nañ ne tamit nekkul ne cër yi ñoo koy def waaye tamit xool a koy def maanaam lu làqu la. moo tax jëlee nañ ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koor ngistal amu ci as-siyaamu laa riyaa fiihi ba loolu day tetal ne bon koor jaamu yàlla la boo xam ne xol a koy def. bon loolu dafay mel ni dafa bokk ak gëm yàlla place bi nga xam ne yàlla def na la mu ñëw indi taqwa nga xam ne moom mooy résultat bu tax ñi or moom tamit yonent bi jàngal nañu ne taqwa ci xol lay ne. daan na toog ci saxaaba yi di jàngale bu jàngalee bay wax naan taqwa haahu naa di ñu ngi xolam bi. kon loolu noonu ñett yooyu yàlla boole ci aaya bi du hasard waaye dafa gis ne ñoom ñoo bokk même place moo tax mu boole leen ci aaya bi. kon koor am solo bu mu am solo xikma bu tax yàlla indi ko mooy pour ñun ñu mën a tàggat suñu xol yi ba nga xam ne jaamu yàlla rek moom moo fay ne. loolu moo tax mu indi gëm yàlla indi koor résultat bi nekk ragal yàlla te ragal yàlla ku ko am texe àddina ak àllaaxira te loolu mooy école bi nga xam ne moom la koor indi. deuxième bi mooy lan moo tax yàlla jël koor askanalee ko boppam mooy foofu nañ taxaw bàyyi xel tuuti ndax dañuy xool jaamu yàlla yëpp ci sharia islam la bokk ci arkaanul islam nga xam ne mooy juróomi ponk yooyu. yàlla tudd na fa julli waaye dane jaam bi bu jullee dinañ ko fay li toll ni si juróom ñaar fukki julli wala lim ba nu mu toll. mu ne jaam bi joxe asaka lim bañ koy fay wax na ko mooy koo xam ne dafa génnee xaalisam financé. wax na koo xam ne dafa joxe ci yoon yàlla liñ koy fay ba wax na sax ne boo jëfee benn bu baax ñi fay la fukki yu baax boo yéenee jëfewoo ko waaye yéene nga benn bu baax te defoo ko dañ lay fay lu baax. boo yéenee benn bu bon yàlla du la ko fay kon ko defoo ko waaye boo defee benn bu bon yàlla nee na benn bu bon rek laa lay fay. kon yooyu yëpp boo xoolee ci ay joxe lay ne wala ci ay julli wala ci ay aji màkka xataa sax ba ci aji màkka. waaye or moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàngal ne yàlla wax na si hadiisul qudsi ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi mu nekk lu am solo. or man yàllaa ko moom te man maa koy fay. loolu bi nga waxee mooy ne yàlla dafa jël or askanalee ko boppam ci lan ci wàllu fay ga. mooy lan mooy amul benn jaam boo xam ne ngay malaaka ngay yonantu ngay ku baax yàlla xamal na la tiyaabooy li nga xam ne mooy fay si koor. loolu moo tax yàlla mu ne koor moom man kese man maa xam fay ga moo tax mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. loolu nag bu ko yàlla waxee mooy ne bon jaam bi or war na bàyyi xel ci loolu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lu tax loolu mu ne ndax jaam bi ci biir oram da ciy boole ay jaamu yàlla yu bari ci wàllu muñ. mooy ne dina muñ ciy topp yàlla loolu nekk lu am solo. ku tàggatul sa bakkan ci bàyyi bànneex yi doo ko man. da nga muñ ci wàllu bàyyi li nga xam ne dafa xaraam ndax koor ak nu dund gi neexee ak doomi aadama bakkanam nu ko yàlla tàggantale nga xam ne daf ko tàggat mi bëgg li nga xam ne mooy saxwa nga bàyyi yooyu yëpp sa yomb na la. loolu ku ko mënul doo mën a def koor. bokk na ci muñ yi dañ lay muñ loolu tamit sa bakkan bi nga not ba nga xam ne mbooleem li nga xam ne ci seytaane la lay jëmee da nga koy bàyyi. façon muñ yooyu yëpp jaam bi boole ko di ko def ci weeru mat sëkk. loolu la alxuraan di wax innama yuwaffa saabirina ajrahum bi xayri hisaab. muñkat yi yàlla dina leen fay mu mat sëkk waaye waxut ñaata la leen fay. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bon or loolu moo tax yàlla askanale ko si boppam sa fay nga xam ne tiyaaba gi kenn xamul mu toll ndax doyo koor moom moo toll noonu ci yàlla. kon loolu mooy li nga xam ne lu tax yàlla farataal si ñun or ak loolu moo tax yàlla askanalee or
ci boppam mu nekk loo xam ne lu am solo ñu mën kaa commencé bu ko defee dinañ dugg waxtaan ci ay njëriñu koor ci jaam bi ak asraar yi nga xam ne moom la koor am ci jaam bi bu ko defee ak diggante ma boromam ndax koor dañuy wax ne sirru la baynal abdi wa rabbihi maanaam mbóot la boo xam ne moo dox diggante jaam bi ak boromam mu nekk lu am solo julli dañuy wax ne sila la maanaam lu lay jokkale sa borom la waaye koor moom mbóot la boo xam ne dafa dox diggante jaam bi ak yàlla mbóot moomu war na kon buñ ci nekkee ñi bàyyi xel ci li nga xam ne moom moo koy tilimal moo tax bon dinañ jàng adab ak siyaam xam nan la ñu ooree ba nga xam ne yow jullit boo ooree da nga ooree comme ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ooree ak ni ko yàlla buggee kon loolu lañ leen indi woon tey ci commencement ñi ñaan yàlla yàlla dafa ñu weeru koor wi jàmm ñu oor ko ci jàmm liñ ci jàmm yàlla yàlla nangu ñu ko liñ ci def ay njumte yàlla jéggal ñu ko te nangu ñu comme nangaloon ñi nga xam ne ñoo jiitu wallahu a'lam wa ma dhalika ala uridu al-islam ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.